jërëjëf suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñu jël ci ki nga xam ne mooy Cheikh Super Diamono muy waajal combat le 11 décembre le 11 février du moins si digganteem ak ki nga xam ne mooy Boy Seye numéro 2 Assane Ndiaye moo tëgg combat bi mu nekk nag 4 grands combats wala ba 5 grands combats parce que ñoom ñiy bëree ci tàkkusaan gi yëpp ay adversaire lañ mu nekk làmb joo xamante bi ne amateurs yi yëpp ñoo koy xaar ñu jël ci ko nag fas yéene waxtaan ak moom ci dayoo combat bi fi mu toll ak ci wàccaay bi fan la ci toll ak ci séance de entraînement yi yaakaar naa ne loolu mooy tënk waxtaan bi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi rek bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi maa ngi lay siyaare bu baax di la bëggee. waaw bisimilah rahmaani rahim non ma sant yàlla julli ci Yonent bi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jugee di ñaanal aussi sama papa Baydi Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jugee di ko ñaanal sama benn mag Pape Sakho Dior xam nga di ko ñaanal aussi sama benn mag ku ñu naan Ndig ñu gën ko xamee si Baye Diouf di ko ñaanal aussi sama benn rak ku ñu naan Lamine ku ma jege woon ak mboolem julit ñu fa fekk di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ngi nekk si lal hôpital yi yàlla yëkkati leen ñi nekk si prison yi ñu ngi leen di ñaanal aussi suñu borom génne leen fi ñuy nekk di nuyu waa Campenal sama rak yi nekk foofu ñoom Papa Simal xam nga di nuyu ñoom Pakala xam nga booy bi seex bi xam nga di nuyu ñoom booy sama booy yi foofu ñoom Iso xam nga Baye Fall yi bàyyiwuma kenn di nuyu ñëpp xam nga di nuyu aussi xam nga sama benn papa ku naan Prési Paté maa ngi koy nuyu depuis Italie bu baax a baax di nuyu sama benn jigéen Khadija mu ngi Mbour Khadija Toro de business maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama jigéen la sama lépp la di nuyu sama doom nday sama rak waaw sama rak kii laay nuyu sax papa maa ngi koy nuyu di nuyu Jibi Wade ñoom ñi nga xamante ne chaque fajar du ñu ma may jàmm sama booy ñoom Modou Gisee ñoom Baata ñoom Ela xam nga di nuyu ñëpp di la nuyu di nuyu sa caméraman aussi leen nuyu bu baax a baax parce que ñun yéen amuñu seen fay. macha allah mi ngi noonu Cheikh Super Diamono la nuyoo bi am na solo Cheikh nga dugg ci tàkkusaan gu am solo tàkkusaan goo xam ne ki ngay bëreel sa mag la ci làmb xaw ma ndax nangu nga ne moo la may sens wala déet mu nekk combat boo xam ne géejuwaay bi yëpp ñoo koy xaar. waaw di nuyu sama adversaire aussi di mbër bu ma respecté Boy Seye waaw mu nekk mbër boo xamante ne ndaanaan la champion la tey ji man dama doon ñëw si stade boobu bëréew ma may gis ni muy tënkoo ponkal yi mu nekkoon mbër bu ma neex waaw kon tey ji man bu ma prouvé si làmb dem ba moom mu bëgg a bëreek man suñ combat taxaw loolu sant yàlla la di ko remercier aussi mu nekk ndaanaan waaw combat boo xamante la ñu ngi ànd ak suñu mbokk di liggéey amaana man li ma war a wax yëpp wax naa ko instant bi la moo ma dese mooy ñëw jëf te man erreur waratuma si làmb géejawaay daa am foo xamante ne dañ ma fay xoolee te man aussi daa am bët boo xamante ne foofu laa loo xam ne fa laa teg suma bët si làmb kon dama jàpp ne Boy Seye 2 dafa bokk sama plan de carrière. macha allah am na solo ki ngay bëreel nag yaakaar naa ne nii nga waxee moom pare woo sax pour maanaam ñëw yàgg ak moom te ku ko xam-xam ne ndaanaan la ku bëree Youssou Ndour bu Baye Balla bëree Fils de Balla aussi tamit bëree Doudou Khady bëree ndaanaan yu bëree xumbal bëree Caatu Yoof bëree ndigal mais pas ndigal bu Balla Gaye ay ndaanaan yu bëri si biir làmb daan leen ñii ñu daan ko yaakaar naa ne tamit du adversaire bu yomb. non Boy Seye 2 ku ñëw naan ma Boy Seye 2 yaa ko mën sax da ngay wax nii pour bëgg lu neex Cheikh Super Diamono mais Boy Seye 2 mooy favori kon li may wax rek mooy favori si tous les côtés man li ma am moom mooy liggéey bu at bi sifflé buñ dalantee incha allahu rabbi ma duma ko jàpp ko daan ko parce que buñ sumee ko kon li ma wax rek laay waxaat fépp dañ na Boy Seye 2 moo gën a liggéey waaw parce que moom dafa coriace man boo ma xoolee fi nga ma fekk man physique laay liggéey ak contact diin man saal faratul ma ko parce que dama am ñu nekk suma ginnaaw daa am période boo xam ne moom lañ ma wax foofu laa war a commencer liggéey weñ man làmb dama ko def loo xamante ne pour sama carrière la pour nekk un grand champion kon ñi nekk suma ginnaaw li ñu ma wax rek loolu laay def gis nga sama forme su ma doon liggéey saal ëpp naa nii waaw mais buñ simee ko ba dalante damay ragal moom mu ne carrément combat waruma koon jël. moom de ku mas a jàpp yóbbu la top 5 ay ñoom baarati nag ay kii Doudou Khady kum ci jàpp ku nekk ay xumbal kum ci jàpp dugal la top 5. waaye ñooñu nga wax ne Cheikh Super Diamono xale màgg na waaw man ngay waxal xoolal ci combat yi ma jóge waaw man ak ñooñu duñ benn waaw man dama ñëw pour nekk champion Boy Seye 2 dafa bokk sama plan de carrière man li may wax ragaluma ko te arbitre bu sifflé yéen ñi nga xamante ne yéen a yor caméra yi
ku si gaawul yow doo gis jël ndax dinañ xeex bu gaaw dinañ bëre bu gaaw waaw parce que dafa am lu mu wax moom daane bu at bi sifflé mu ngi sama kaw waaw te man xam naa ne bu at bi sifflé maa ngi si kawam kon loolu dañuy daje buñ nax amateurs yi rek man loolu laay wax parce que dama bëgg journée boobu ñun ñu nekk meilleur combat waxuma 2 journées de meilleur combat de l'année loolu laa bëgg man ak yow ñu nekk ko parce que yow jàmbaar nga gaynde jàmbaar nga bañkat nga at bu sifflé nañ daje ñu bëri combat bu gaaw xeex bu gaaw bëre bu gaaw ma daan la ñu dem. ci Assane Ndiaye yaakaar naa ne moom amateur la lu mu tëgg lu nekk day neex yaakaar naa ne moom tamit 5 dernier combat am wala 6 dernier combat am ku bëre ki nga xamante ne mooy Mamor bu Faas bëre ki nga xam mooy Siza bëre ki nga xam ne mooy Giro Seras bëre ki nga xam ne mooy Bébé Bismi bëre ki nga xam ne mooy Scorpion bëre ki nga xam ne mooy Sabala bëre ki nga xam ne mooy Boyzil macha allah ñooñu ñëpp da leen a tegle macha allah daan leen. muy combat yu am solo yaakaar naa combat am ak Bébé Bismi moo amoon victoire par avertissement bu ma juumul yaakaar naa ne Giro Seras aussi tamit moom moo ko daan ci combat boo xamante bi ni arène nationale la mu daan ay moroomam nag ci biir làmb daan ay bërekat mais ki ngay bëreel tamit xeex dérangé wu ko bëre dérangé wu ko forme jaaxalu ko doole jaaxalu ko. moom laa lay wax ni sànq ne naa la ki may bëreek xàmmeewul janj ak joor mais le 11. mais lu tax nga nangul ko moom. mais wax sa baaxu morom. waa ñëwul sa mbaax dara mais dama bëgg moom bu ma ko daanee la 11 mu toogaat ci média yi mu xam ne carrément Cheikh Super Diamono mi ko daan daa am fu mu teg bëtam alxuraan laa la waatal lii ma lay wax di nga ma jëlaat te du ma dem vaar man du ma waatal mbër mais incha allah Boy Seye 2 dama lay duma ba pare doog lay daan dama lay duma man su bëggee xeex day xeex su bëggul xeex day xeex même bu doon yor di ñëw dina jël coup mais dinañ bëre xam naa ne laa ma ji si bëre lay mujjee ndax tànk bi lay ñëw jël si wala mu ñëw songu xaaj pour jàpp mais Boy Seye 2 naa la may ba nga jàpp dama lay may ba nga jàpp. Cheikh foo toog. gaynde ma waxoon la te li ma la wax laa jëfe man ay pambaay ñoo ma jàngal bëre. ay wextaan numéro 1. Gora Wade. ay mbaytin ay Eumeu Sène junior. ay Marley ay Mandala man ñi ma jàngal bëre ay Saaxa Joor. Super Jamono ñëw ne ko danduma 50 Cent ñëw man ñi ma jàngal bëre su ma mënta bëre ak suma grand Fadam tuu am lu mu def si man ñi ma jàngal bëre su ma mënta bëre man dama war a teg sama. Omar Wade Kër Massar. kooku moo ma jàngal bëre ñi ma jàngal bëre si la bokk kooku suñu école la nekkoon muy bëre boo ko waree nomba sax taxul nga daan ko Fadam tuu billaahi wallaahi taalaay man ñoo ma jàngal bëre man bëreeguma si làmb maa ngi bëre mais bëreeguma te bu ma bëree ñu xam ne bëri naa man maa la wax lii xoolal combat ñi ma daan nga xool ba jël bu si nekk asa uti naa ak moroomam bëreegu ma de te incha allah le 11 février Cheikh Super Diamono beneen ngeen di gis boo xamante ne bu ma daanee Boy Seye dañ xam man fan laa teg sama bët bugguma nekk si média yi di ratatati mais man dafa am fu ma teg sama bët géejawaay daa am foo xamante ne moom lañ may xoolee kon man lan moo ma war ni gars yi di xëyee dem di liggéey man xam nga nu ma war xëy dem diin ya xëy ñëw Père Gomez man loolu moom mooy sama xaalis dama koy denc chaque jour te dama koy jëli par force incha allahu rabbi si kàttanu yàlla Boy Seye 2 da nga bokk sama plan de carrière mais man li nga yor jaaxaluma macha allah am na solo tàkkusaan gi ngay bëre tamit kenn ku nekk xam na ne ay ndaanaan kese ciy bëre yaakaar naa Assane Ndiaye sax mën na koo def journée de calaf yéen ñëpp ngeen wure seen biir parce que yow même boo daanoo boo niilee lu ci mën di am lu nekk am nga fa adversaire. waaw mais bien sûr mais journée bu neex la mooy li ma wax rek ñun ñi nga xamante ne ñoo war a bëri si journée bi nañ mobiliser taaral suñu bis ñun dafa war a neex ñu boole ñu si meilleure première yi nga xamante ne ren merci man xaw ma kan mais man dama part man lu ëpp 20 bloc laa bëgg incha allah te ñu ngi siy liggéey déggoo ma ñu ngi siy liggéey bu am solo ñun suñu ñi nga xamante ne ñoom laa àndal ñoom Jibi ñoom Papa ñoom Gumba ñoom Modou Gisa ñoom Baata ñu ngi siy liggéey ñoom Bada Wade xam nga gars yi waa Karaf ñoom Pagolo ñoom Sibi gars yi ñu ngi siy liggéey bu am solo dañ bëgg a mobiliser lu rëy parce que nee naa la man dafa am teg sama fu ma teg sama bët man dans 1 an 2 ans si làmb dama war a egg ci kaw parce que làmb man làmb fayu ma man maa si def sama weccit làmb fayu ma imaginez mbër bu bëre 15 combats musuñu maa jox avance promoteur day waxaale ak sama ménageur ba pare ma ne ko carrément teel avance bi parce que dama koy jëndee ay billets. macha allah Assane. waaw. allo. kii daa mel ni day nelaw de allo.
ok yaakaar naa ne Guédiawaye instant yi tamit ñi ngi ci série de victoire macha allah ginnaaw Balla Gaye bi mu daanoo booy tamit ñi ngi bëre di daan sas boobu tamit. non sas boobu garaawul si man. maag Mamor. fi nga ma jël si woon. avant may bëreeg Mamor ñëw nga jëlaat ma. nga laaj ma sas bi nekk suma ginnaaw. ma ne la loolu yëpp garaawul damay daan. te bi nga ñëwee di ma laaj dama ne la bu ma daanee ba pare. naa am lu ma la wax. te noonu laa ko defee. waaw te bi ngay reporté combat bi. maa ngi koy seetaan dégg naa li nga wax. waaw kon tey jii man dama am loo xam dama ko war a confirmer. man nee naa la Guédiawaye daa am fu ñu may xoolee. 1 an laa la wax 1 an 2 ans si kàttanu yàlla suñu borom man daa am foo xam dama fa war a egg. te sama fit sama jom moo ma fay eggaloo. ak ñi topp suma ginnaaw man talatuma dara. dama arrêté suma lépp concentré wu suma làmb. waaw parce que man dama xam ne man daanaan laa te gaynde laa. waaw te làmb boo si nekkee jàmbaar rek. mën nga dem te man jàmbaar laa te làmb dama ko gëm dafa am fu ma teg suma bët. dayoo combat bi fu mu la toll. combat yi ma mos a bëri yëpp combat bi ma gën a ñor suma làmb combat yëpp a ma ñor mais xam nga làmb looy gën di dem di gën di daj lu metti parce que man sama làmb boo xoolee man utaluñ ma yoon man boo ko maa mbëri ñi utal ay yoon déedéet xoolal samay combat man combat bu may jël précipité léegi nga ko woo lan la wax Boy Seye moo ma mën moo ma ëpp doole moo la daax a bëre te loolu muy wax dama koy nangul parce que man loolu moo may def champion loolu moo may def gaynde te saa yi ma ko waxee ma daan ñëw fekk tribune mu ne ma yow doo nit waaw loolu noonu daf may ñaax combat bu ma jëlul amul su ma ko demee ba jël ñëw dafa naan ma ki nga jël moo la mën ma ne ko yàlla baax na ma ne ko damay entraîner te incha allah naa ko duma naa ko daan man loolu laa gëm te incha allah combat bi teg nañ ko foo xamante ne mooy suma àdduna mooy suma carrière Boy Seye 2 dafa jël combat pour daan dëgg la mais man dama ko jël pour boole ko sama palmarès combat bi man du ma si def fët xaw ma luy am mais incha allah Boy Seye 2 yow doo ma daan si kàttanu yàlla suñu borom man maa la wax lii du ma waat mais Boy Seye 2 du ma daan déedéet di nga xeex di nga bëre bëgg xeex bëggul xeexul xeex loolu moom maa la ko wax waaw bëre xeex bay njëkk bëre làmb ji moom naxante amul lekk si bëre la ñuy mujjee ndax moom xam naa moom dafa bëgg jàpp ngemb te man Pambaay moo ma doon jàpp Pambaay kenn daa ko zongale Pambaay moo ma doon woon bu ñu la waree zongale nooy def Pambaay seetaan ko moog général sa général zongale na ko waaw wax baaxul wax day yàq mais le 11 su ma la yëkkatee ba pare ngay xam ki nga doon bëreel xamoo ma nee nga rek maa xam mais xamoo ma ils vont réfléchir waaw après pour maire sauver Boy Seye maire sauté Boy Seye 2 waaw. bi yaramam tàng na de le 11 février yaakaar naa ne mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek Bébé Diène mooy premier grand combat bi dina fa bëri ak ki nga xam ne mooy Gàkku numéro 2. deuxième grand combat bi aussi tamit Boy Seye 2 dina fa bëri ak Cheikh Super Jamono troisième grand combat bi Boy Jaxaaw dina fa bëri ak xale bi nga xam ne mooy Baye Mandione Junior quatrième grand combat bi aussi ki nga xam ne mooy Boy Dakar dina fa bëri ak Ronaldinho waaye cinquième grand combat bi aussi tamit bu ma juumul Boy Molomp dina fa bëri Potignan numéro 2 ki nga xamante bi ni mooy Tyson bu Tëngéej ñu koy wax double yaakaar naa mi ngi si mbappat yi dina fa bëri ak ki nga xamante bi ni mooy Malam Ñaani numéro 2 mbokk yi tàkkusaan mooy ëmma mbokk yi tàkkusaan googu ay ndaanaan yu bëree bëri dinañ ca bëree waaye yaakaar naa ne nag fi mu ne nii Cheikh ñu ngi ci cëppaandaw gi yaakaar naa ne Guédiawaye sas bi diis na fi mu ne nii seen poulain yi macha allah ñi ngi wane seen bopp comme niñ ko defee mais seen leader aussi tamit boobu ba léegi mi ngi làqatu kenn gisu ko après défaite bi mu am digganteem ak Boy Niang. waaw kooku suñu lépp la man kon li may wax rek parce que du ma génn wax fii lu am solo jàpp ne man damay wax pour Balla Gaye 2 pour mu may wala dara man damay wax mu leer. man Balla Gaye 2 suma grand la man couleur Guédiawaye laay défendre Balla Gaye 2 musuma may dara man du ma topp si benn ginnaaw mbër man guy gi suma grand la te moom xam na li may wax man du ma topp si ginnaaw mbër suma bopp laa gëm mais ñoom ñëpp ku si nekk dama laa jox cër bu mot sëkk def la grand def la papa def la lépp man bañ nga xoo papa laa leen di woowee mais man du ma topp si ginnaaw mbër suma bopp laa gëm mais Balla Gaye 2 mu ngi si rukkam anaat ak ay mbokkam war a parewaat parce que nekkul koo xamante ne dafa war a bàyyi làmb non Balla Gaye 2 mooy làmb Balla Gaye 2 mooy làmb boo ko génnee si làmb amatul valeur waaw dama bëgg gars yi bàyyi loolu xel mais tamit damay waxaat ne carrément dama defoon benn sortie ay nit ay mag fu nekk la ñuy jóge di ma wax di ma ko muy li ma waxoon si cas de Siteu si cas de Reug Reug ne leen carrément ñoom ay tonor lañ li ñu defoon jour dafa ñaaw loolu dëgg la man du ma laaxatu dama koy waxaat mais tamit di leen ne carrément ñi nga xam ne woowoon nañ ma di wax ak man di leen waxuma ko pour dara dama ko wax pour defar làmb
parce que ñoom tey jii ñoom ñooy tanoor yi kon li ma wax rek laay wax Siteu Baye Fall la dëgg la man demoon naa ba na ma ne woon Siteu nawatuma ko parce que geste boobu ñu def mais boo déggee ma wax loolu waxoo ma ko pour dara dama waxoon pour en tant que sportif parce que Siteu tey jii keroog bu taxawoon ne Lac de Guiers 2 jëlul sama avance Balla Gaye Boy Niang ku daan pare naa pour bëreeg yow man Siteu dama koy apprécier Balla Gaye 2 bu doon bëreeg Siteu damay bëgg Balla Gaye 2 ray ko mais damay apprécier si loolu parce que dama naan Siteu mi jàmbaar la gaynde noonu ngay men parce que tey jii boo waxoon loolu instant bi ñu ngi doon coow sa combat Boy Niang wala sa combat Balla Gaye 2 dañuy waxante dëgg mais kii bi nga fa joué moo waral tey jii sa combat day jafewaat sa Lac de Guiers moo la mënoon a jël mais mooy loolu di jégalu si wax jooju di leen wax tamit ñoom nañ defar làmb parce que ñoom ñooy nekk tonnoor yi te ñun dañ leen di fekk si kon yéen a par force la loolu muy bëgg bañ ñun muy Siteu yoo rëg-rëgoo bëgg bañ dañuy bëreeg yéen par force 1 an 2 ans si kanam xool leen ñu man maay wax ak yéen lii may wax dañ ko indiwaat mais dañ leen di wax ne yéen yéenay tanoor yi defar leen làmb waaw di nuyu waa Géejawaay bépp xam nga bala ngaa nuyoo yaakaar naa ne tamit rumeur yi mi ngi daw ci diggante Gouye Gui sa grand frère ak ki nga xam mooy Zarko ginnaaw bi ñu bëree ñoom ñaar kenn ku nekk daan sa morom fi mu ne nii moom combat boobu moom la réew mi xaar. waaw mais làmb la rek Gouye Gui suñu grand la mais Gouye Gui tolloowul fu muy jëlee Zarko. bu leen non bu leen fàtte Gouye Gui Zarko dañ ne 1-1 la du 1-1 Gouye Gui Zarko bi ñuy njëkk a bëri tournoi man maa toogaloon Gouye Gui cumukaay yàlla xam na ko boobu xoolal Gouye Gui dafa jàpp Zarko si suuf nii jàpp ñaari ngemb bi war ko yenu fekk ñaari oom yi samp na léegi la fait que mu jàpp ñaari ngemb yi arbitre dañoo jàpp ne ñaari loxo Gouye Gui mu ngi si ngemb li parce que Gouye Gui da doon sukk sax jug ak yow billaahi Gouye Gui Zarko daanu ko man maa toogoon cumukaay mais daan na ko la ñuy wax mais Gouye Gui Zarko du làmb Gouye Gui bu leen fàtte non mais attention Gouye Gui xam nga kan la mujjee daan Siteu 29 avril 2018 après kan moo ko daan Reug-Reug Gouye Gui teg leew fi defet Gouye Gui dafa daan ay ndaanaan Zarko ban tanoor la bëreel ci kaw dañu wax na dëgg Zarko tanoor yi mu jot a bëreel ñëpp dañ ko daan Zarko nañu xaar ñun le 11 février ñu daan ñëw jël ko mais Gouye Gui du moroomam Gouye Gui du sa moroom xaar ñu bu ñu daanee Boy Seye 2 incha allah ñu ñëw jël la parce que lu ñu naan boo jéggegul si dex warooree kulab waaw man nag du ma reewagum du ma waxagum mais damay confirmer ba pare mais bu ma confirmer bàyyi ma xel. jaajëf ma bàyyi la nga tàggoo non waaw di sant waa Géejawaay di wax waa Géejawaay ne leen man seen doom maay wax ak yéen Géejawaay dama bëgg ngeen xam ne ñun yéen lañ am combat bi dañu bëgg ngeen ñëw soutenir ñu di woo ASC yëpp bàyyiwuñu benn ASC yi nekk Géejawaay bàyyiwuma benn su ma waxee rek damay juum ne dama koy jiital si ASC GFC képp kuy défendre clubu Géejawaay football club rek zone bleue bi ñu ngi lay woo le 11 février billet dañ koy maye gratuite mais di woo autorités yi tamit di leen wax ne ñun billet yi ñu war a maye nii dañu bëgg yéen ngeen teg ñu loxo ngeen jàppale ñu parce que promoteur bi daf ñoo ji ngor promoteur bi dañoo jël combat bu metti bu yàgg amatuñ dara yoratuñ dara promoteur bi yenn saa dañuy dëgërle woo ko muy jël xaalisam di ñu may kon kooku daf ñoo ji ngor suma papa Assane Ndiaye kooku ñun dañoo war a ñëw mobiliser lu rëy di woo suñu papa Lat Diop mu ñëw jàpp si combat bi baax a baax Ahmed Aïdara ñu ngi koy woo Ahmed Aïdara ñu ngi koy woo ne ko yow ñun Géejawaay ñoo la fal dañ bëgg nga jàppale mbër yi ñun li ñuy wax ak yow amul loo xamante ne tey ji dañu war a neexal ak yow non ñun yaa ñu war a jàppale parce que ñun boo ñu jàppalewul xamuñu ku ñuy jàppale Ahmed Aïdara dañ lay wax ne la lii dafa la war kon da nga ko war a def di woo suñu benn grand Adama Maram ñu ngi koy woo si combat bi mu wax ak Ahmed Aïdara aussi mu ñëw teg ñu loxo parce que ñun soxlawuñu xaalis ñun boo ku ñu war a jàppale boo bëggee ñu jox la numéro promoteur bi nga envoyé ko xaalis bi ñu war a jàppalee parce que ñun ay billets moo ñu ñor di woo aussi Malick Gakko di wax Géejawaay ak àdduna nañ ñëw jàppale ko parce que tey jii dafa soxla réew mi daa war a déposer candidat présidentiel Malick Gakko na ko gars yi ñëw jàppale si tous les côtés doomu Géejawaay la doomu àdduna la rawatina nag waa Géejawaay bu ñu la tegee loxo rek Malick Gakko da ngay am dara waxuma la nag àdduna di ko woo bu baax a baax di woo suñu benn grand as bu GFC ñu ngi koy woo bu notaire grand as bu GFC bu notaire ñu ngi koy woo sama grand ambulance ñu ngi koy woo mu wax ak Malick Gakko mu ñëw jàpp si ak suñu grand Gouye Gui ñu ngi koy woo bu baax a baax xam nga di woo aussi waa Italie ñu ngi leen di woo cat ba cat di woo sama papa Sakho Dior numéro 2 di woo sama grand super jamono maa ngi koy nuyu au passage dafa xaw a tawat di ko ñaanal jàmm super jamono xam nga di woo sama grand Pambaay maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bu baax a baax di woo sama benn grand buuba depuis Italie ñu ngi koy woo
di woo sama benn yaay tata Oumy ñu ngi lay woo si combat bi nga jàpp si baax a baax Baylaat Sène sama mag sama xarit Baylaat Sène Baylaat ñu ngi lay woo si combat bi ngeen jàpp si ñun ay billets rek lañ soxla di woo aussi sëñ Modou Jong ñu ngi lay woo aussi nga ñëw jàpp si combat bi di woo sama papa Moro aw ma fayam sama papa la sama lépp la ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si ak sama papa Ibou Jong ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bi baax a baax di woo Khadim Thiam visiteurs yi sëñ Fallou Khadim Thiam ñu ngi lay woo suñu mag la kooku ñu ñëw jàpp si di woo Cheikh Mbacke xel comme automobile xanaa jàngoo nag. non xam nga rek français yi daa xaw a kii quoi. Cheikh Mbacke kan xel comme automobile. waaw Cheikh Mbacke kan xel comme automobile ñu ngi koy woo. di woo suma benn jigéen. di woo aussi waa xel comme yëpp. di woo bool yi képp koo xam ne bool la Cheikh Super Diamono mu ngi lay woo si combat bi man bool pire sang la bool yëpp ñu ngi leen di woo Modou Faye di woowaat sama benn jigéen bu nekk Mbour Khadija business. Khadija Tororo business Khadija ñu ngi lay woo xam nga di woo aussi sama jigéen yi nekk Dubaay ku su mel ne Aysata depuis Dubaay ñu ngi koy woo di woo Yaama depuis Dubaay xam nga si woo sama benn grand Moussa Dieye ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si biir bu baax a baax sama benn grand Abdou Fall pharmacie ñu ngi lay woo nga jàpp si affaire yi di woo aussi waa Sandaga ku si mel ni Youssoufa Touré la lumière du Sénégal ak Sakho ñu ngi lay woo sama grand Sakho doomu nday Balla Gaye 2 di woo aussi waa Petersen di jëlee nuyoo bi di ko teg si Mor Diouf Fidel Design fàttewu ma ko sama doom nday yëre bi ma war a ñëwal Fidel Design fàttewu ma ko de di nuyu sama gars yi xam nga di la nuyu di nuyu sa caméra mais di lancer benn message ne promoteurs yi nañuy bàyyi xel journalistes yi parce que dama gis keroog benn acte boo xamante ne rafetul journaliste en tant que journaliste ëpp cër jëmi si stade bi journalistes yi ñoo tax seeni journée di rafet ñoo tax ñuy xam mbër yi ma gis geste bu rafet journée ñoom général dama gis journalistes yi di ñëw ay jëmi di leen di téye ñuy tànn ku war a wàcc ak ku war a wàcc dëgg la journaliste war na am badge mais en tant que promoteur ay journalistes bu ñu la liggéeyee sa journée ba journée bi egsi foo xamante ne tey jii rafet na foofu ngala ñooñu jox leen cër parce que journaliste dafa am solo ci làmb am na boo yu bëri xamuñu leen woon yéen a tax tey jii ñu ñuy xam ak ñeneen gars yi nañ leen gën a bàyyi xel xam nga di nuyu waa Tëngéej waa Rio bàyyiwuma kenn waa Tëngéej dama fa am mafia waa Rio xam nga bàyyiwuma kenn di nuyu sama gars yi di nuyu waa Guédiawaye di nuyu aussi waa Gens ba waa Karaf mafia bag booy bi ñoom Sibi xam nga waa Jamono waa Daaru xam nga bàyyiwuma kenn daal waaw mafia bi waa Guédiawaye waa Massa Ndiarème ñoom Papa Café Abu Café ak Café Baye Mass ñoom Baye Mass bàyyiwuma kenn ñoom Jak mafia fokoti bi bàyyiwuma kenn booy sareet yi xam nga waa Ablaye Lo mafia Saala bi Saala 2 roues yëpp nag ñu ngi leen di woo open press bi la 5 la terrain basket na ko ñëpp waajal. macha allah mi ngi noonu Cheikh Super Diamono la yaakaar naa ne lii la bëggoon ci li nga xamante bi ni mooy interview bi wax ak adversaire am woo ay mbokkam woo ay supporter am woo ay partenaire am yi nga xam ne yëpp ñoo koy jàppale mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf.